bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci sangam bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weeru tedd bi. nee naa la borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen defal ñu tawfeex. tey nag ñu war a ñëw ci suñu waxtaanu koor, maanaam bëgg xax alquran ak koor seen relation bi nga xamee ne am nañ ko di relation bu dëgër bu mag boo xam ne ci am nañ ko ñoom ñaar. loolu nag buñ koy wax yu bari mën na caa feeñ, bokk na ca yii te mooy alquranul karim ci weeru koor la ko yàlla wàccee ci guddi ci gën a màgg ci weeru koor ñu koy wax laylatul qadri. loolu yàlla ngi ci wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. yàlla ngi naan weeru koor kat mooy weer woo xam ne te ci laa wàccee alquran mu nekk ak njub kese pour nit ñi, waaye mu nekk itam ak leeral pour ak njub ak tàqale diggante ay caaxaan ak neen. kon loolu mooy wane ne ci weer wi ci la ñëwaat ci alquran. wa bi tahdid bu ko gënee limité genn guddi ci moom, yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. yàlla kat ne wàccee naa ko ci guddi gu barkeel. guddi googu mooy lan mu wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. yàlla ne wàccee naa ko ci guddi laylatul qadr. laylatul qadr di guddi bu mag boo xam ne ci ngeneel guddi gi féete ko kaw daañ ci ñëw insha allah. jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mu ne unzilat suhufu ibrahim fi awwal laylati min ramadan. ibrahima alayhi salaam ay téeréem yàlla nga ko wàcceel ci guddi gu njëkk ci weeru koor. yàlla ne yonent ba tey nee na tawraat yàlla nga ko wàccee yonent yàlla Muusa ci juróom-benni guddi ci juróom-benneelu guddi wala juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor. injiil yàlla wàccee ko ci fukki fan ak ñett ci weeru koor. alxuraan nag yàlla wàccee ko ci ñaar fukki guddi fan ak ñeent yu wéy ci weeru koor min ramadan. nga dégg ci ne kon yàlla téere yi bi nga ko wàccee ci weeru koor bu ci gën a màgg nag mooy alxuraan moom it wàccee ko ñaar fukki fan ak ñeent yu wéy ci weeru koor, maanaam kon fukki fan ak guddi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor. te guddi gaaw nag guddi gi ñu yaakaare laylatul qadr ci la bokk. te hadis bi hadis bu wér la boo xam ne imaam Ahmad moo ko solo ak Tabaraani. kon nga gis ne alquran kon ci weeru la wàcc wa bi tahdid ci guddi laylatul qadr. bu ñaareel bi mooy alquran karim ak weeru koor bokk na ci relation mooy ñoom ñaar bokk gi ñu bokk di rambu jaam bi di tinu jaam bi ëllëg yawmal qiyaama. ndax jële nañ ci Abdullah ibnu Amr mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala as-siyaamu wal qur'aan yashfa'aani lil abdi yawmal qiyaama. alquran daal ak weeru koor ñoom ñaar dañuy ak koor rek umuman dañuy rambu jaam bi yawmal qiyaama. sooba koor day ñëw noona yaa rab mana'tuhu at-ta'aama wash-shahawaati bin-nahaari fashaffi'nii fiihi. koor day taxaw di ko tontul di wax borom ne ko
sama borom sa jaam bi kan maa ko teewoon mu jëfandikoo aw ñoom ak bànneexam ci bëccëg weeru koor kon yaa rabbi tinu ma ci kon nag ma ci tinu alquran daal di wax ne man kat maa ko tere woon mu nelaw guddi ndax di ma taxawee kon fa shafi'ni fii tinu ma ci qaala fa yushafa'aan ñu tinu leen ñoom ñaar ñu tinu leen ca loolu ñu wax jaam bi taxa kadalika bokk na ci relation bi nga xam ne alquran am na ko ci ak weeru koor mooy jibril alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo jàngal sa alquran ci weeru koor bi la daa ñëw di jàngalanteeg moom alquran di ko déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàng alquran di ko def mu arada di ko tari ci guddi weeru koor ci la ko daa defee jël nañ ci Fatima bint rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana inna jibril kaana yu'aariduni alquran jël nañ ci sallam mu ne inna jibril kaana yu'aariduni alquran kulla sana marra wa innahu aaradani al-aama marratayn yonent bi at mi fi mujjee ci la wax ne jibril kat daana ma déglu alquran ma koy tari benn yoon at mu ne diiru li fi nekk alquran tàmbalee wàcc lépp nee na nag at mii nag moom déglu na ma ko ñaari yoon at mi nga xamee ne moom la fi mujj nekk mu ne déglu na ko ñaari yoon kon loolu lépp day wane ne alquran am na taxawaay relation bu mag ak weeru koor loolu nag liñ ciy dégg mooy bëgg nañ lool jaam bi di réviser di jàng alquran ak di jéem a setantal maanaay ak dajaloo itam di ko jàng ak bari luñ koy jàng ci root ne weeru koor surtout que guddi geeg bëccëg gi fexe itam ba wàccee ay kaamil yu baree bari maanaam jàng ko ay yoon ci biir weeru koor rawatina surtout bàccale kadalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeer bi mu xeroon ci taxawal taraweex yi naafila yi ak tamit di ko guddal ci guddi weeru koor yi ak tamit ñaax gi mu ñaax xeer wi ci ñoom xam ne su masaana naafila yu gudd lañu naafila ndax jël nañ ci rek Xudayfa ñu nettali mu ne yéen saa salaam mas naa taxaw genn guddi di julli daal di wax ne salla arba raka ñeent raka rek la julli waaye ñeent raka yi yaqra mi ngi sa jàng al baqara wa ali imran wa nisaai wal maida wal an'am maanaam ñeent raka yooyu jàng nañ ci juróomi saar yi te juróomi saar yi soo ko xoolee ci isib yi mat na fukki isib ak juróom baqara ba laaraf mu jàng ko ci ñeenti saar ci ñeenti rakka kon loolu mooy daana taxaw yu gudd jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala man qaama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi ki nga xamee ne dafa taxawee weeru koor ak ngëm yàlla rek tax mu def ko mooy gëm ne lu farata la bu yàlla teg lu bara def wax di saaban waaye tamit def ko ngir sàkku ab yool ci aw yiw ci borom subhanahu wa taala nee na kooku def na ko jéggal maa taqaddama min dambi li jiitu ci ay bàkkaaram yàlla dana ko jéggal te lool rek la jaam bi bëgg yàlla jéggal ko ay bàkkaaram kon yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bàkkaar
nangul ñu nangul leen, defal ñu tawfeex defal leen ko, nangul ñu suñuy koor ak suñuy ñaan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.